أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله jërëjëf Sëriñ Tuuba maa tawfiqi illaa billah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq tey di leen baal di ñaan suñu borom boolu ñu baal di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi alxalifatul am Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla suñu borom guddaloo fanam te wér di cëram ba naa lim soobu liggéeyal ko maam ter ci màggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare baax a baax mboolem waa Seydu Kenn Ahmadu ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teewlu di ñu def muy wàccaayu bisu xasida ñu nekk na yéen seen xasida ak wolofal Serigne Moussa Ka bi mu tudde boromam te tàgg ci Serigne Touba ay melo yoo xam ñu yéeme la ñu fas yéene ci ànd ak yéen tey ñu nekk ci ñaareelu bés bi fas yéene ànd ak yéen ba tey ci fi ñu yemoon dem ñu ngi yemoon ak yéen fi Serigne Moussa Ka di waxe naan saxal foofee jihaari bakkan ci ay at di boole tàgg ak julleeg wéetal boromam dem fa lan yeman maanaam juróom-ñaari at yi Serigne Touba def ci géej gi saxal fa di tagg yonent bi di julli ci yonent bi waaye di wéetal boroomam mu teg ca ni ba fa seey mel ni suukar far ci yoneen di moom muy moom ci baatin cee boroomam Serigne Touba dafa liggéeyal yonent bi di ko tagg di julli ci moom salaatu sitta bi matix sitta taatihi ba tamaati saa yi comme ni mu koy waxee ci xasde yi ba sax moom far mel ni suukar ci far ci yoneen maanaam dafa dem ba jaxasoo moom dañ naan aqsamtu billaahi xili nabi abadan xilun wa xibun wa maa habaaw yaa baaw boobu xam ni li rasulullaahi bëgg lay bëgg li mu bañ lay bañ amul bañ lu rasulullaahi bëgg amul lu bañ lu rasulullaahi bañ moo tax mu ni ba fa seey mel ni suukar far ci yoneen di moom muy moom ci baatin cay boroomam muy mu teg te ni ñu bokk ko fal tofal ko ngërëm mu fab kun ñu wommat wuye jox ko mu jox boroomam mais dafa dem ba liggéey bu réy boobu suñ borom moo ko rasulullaahi yépp ñoo ko jël fal ko daal di ko gërëm daal di ko jox kun nag waaye bi ñu ko defee loolu luñ ca teg daal di wommati wu yëpp jox ko moom mu jox boromam mu jël ruuye yëpp jël ko jox boromam Serigne Touba mu teg ca ni di kenn ku ñëpp xam foofee ci baatin tubaab ya di bañ Serigne si di yéem boromam nee na kenn la koo xam ñëpp a xam mu ñëpp ko xam ci baatin moom Serigne Touba waaye tubaab yi moom dañ doon bañ mbiri Serigne bi nee na Serigne si moom di yéem boromam di yéem suñu borom ndax xéewali mu rëy yi may Serigne Touba. mu tekkee ni mu faf di jant faf tiim ñëpp ci duniyaa te taalif téere yu sellal boroomam leen Sëriñ Tuubaa dem ba nekk ab jant boo xam dafa tiim ñëpp ci àdduna comme ni ko Cheikh Saadou la bi waxee te Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana indi ko ci Irwaa Nadim mu ni mooy bis bi nga xam Sëriñ Tuubaa dem na ci géej gi bi ñu laajee Cheikh Saadou la bi ni ko sa mbokk ma dem na ci géej gi loo ci xalaat mu ne dina dem dina dikkaat waaye bu ñëwaatee jant diggu njolloor lay doon waaye bu bañ ku bañ mu tiim la nag bul judd ndax ku judd rek Sëriñ Tuubaa jant lay doon tiim la ndax wa badrun muniirun xaaba fil garbi summa laaha min garbi shamsan rifaatan wantishaara fa yaa ajaban baay mataami fattax li kulli murid raama minhu jiwaara hani alistini garibina taayatu suuran min ko waftixaara noonu la ko wax ba mu jeex ngir jant bi Sëriñ Tuubaa doon tiim ñëpp ci àdduna muy nag di taalif téere yuy sellal boroom mu taalif xasida yoo xam day sellal boroomam comme xasida Sëriñ Tuubaa yu mag yi nga cee lim Jaalibatu Maraaxib Taysiirul Asiir Mafaatihul Bichri ak yeneen yu mel ni moom ndax da ngay dégg ci Jaalibatu naan urjuuzatan aabidatan lillaahi ma'al kitaabi wa rasuulillaahi moo tax Sëriñ Muntaxaa di wax naan nan liggéey Sëriñ Tuubaa jaamoo ko yàlla waaye nan jaamu yàlla liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa loolu ab tolluwaay la boo xam ni nit ñi war a koo xam mu teg ni malaaka ya seere pal ga mu am fa diiwaan mu fal ay xutbu yuy dee ak boroomam nee na malaaka yi dañoo seere moom pal gi Sëriñ Tuubaa am fële ca suñu borom nee na Sëriñ Tuubaa moom dem bay defar ay xutbu yoo xam ne dañuy diyaale seen borom loolu rek moo jëkk a jafe mooy defar ñoo xam ne dañuy diyaale sa borom mu ni balaa la fa am ca payaan ci baatin ñu diisoog daam te mooy jaasi borom nee na bala faa am dara am daal ci baatin ci ñu xam ne dañuy diisoog daam te mooy Sëriñ Tuubaa ndax moom mooy jaasi boromam te mooy wutaatu yoneen far ci kaw suuf di mbootum kun lépp lu sob boromam nee na moom moo wut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf moom Sëriñ Tuubaa te moom kat moo yor mbootum kun lépp lu soob borom mu tekki ni mu làq ngërëm ci zaahir ak ci baatin maqaamam faw ko mboolem luñ boromam ne Sëriñ Tuubaa dafa làq ngërëm ci zaahir ak ci baatin maanaam ci liñ gis ak ci li nëpp lépp ngërëm la ko def ndax liggéey bu rëy bi dafa suñu borom jaamu ko jaamu moo tax mu ne maqaamam faw ko mboolem luñ boromam maanaam nit yàlla yëpp maqaama Sëriñ Tuubaa di leen passé comme ni ko Sëriñ Tuubaa di waxee naan ilayya qaada Allaahu maa lam yakun wala yakunu abadan li mumkin ak yeneen yu mel ni moom mu tekki ni Sëriñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ku soobu ni mes bu génnee xam boroom an fi day misaal Sëriñ Tuubaa
mel da ngaa deman ci dex rek mu ne Sëriñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ku sóobu nu mes bu génnee xam boroomam léegi Sëriñ Tuubaa ay maqaamam ay mayam dafa réerée ba nga xam ne da koy misaal lu mel ni dex xam ne képp ku ñëw ak foo mën a jóge ak foo mën a bàyyi ko rek boo ñëwee mën ngaa dem duy waaye nag nee na ku sóobu rek ni mes nee na ak sóobu ba nga koy sóobu maanaam na nga cee dugg ci sëriñ bi ak sa yéene sa bëgg-bëgg ak na ngay góorgóorloo ci sa digg ak sëriñ bi nee na nag ku def loolu rek bu génnee xam boroomam mu teg ci ni ku sóobu tëwee taxaw yoof tam ya feesal ci ay leeram ba faf di duyal moroomam nee na ku ci sóobu daal góorgóorlu daal di nga duy ba duyal sa moroom mu teg ci ni ku sóobu dex na xam ndox dof bi yeewul te wattum ndox lewet na tawax ca biir mu teg ci ni ku sàggan sànku faw te lab te doo duy te doo set doo setal doo xam borom maanaam façon bi ñu war a duggee ci dex googu ñu wax maanaam façon bi ñu war a duggee ci sëriñ bi moo tax mu ni yow mi nga xam ne yaay sóobu ci dex maanaam yaay sóobu Sëriñ Tuubaa fexee la xam ndox dex boo ci dugg fexee la xam ndox mu ne yow mi nga xam ne dangaa yeewul ndax tawat ndox maanaam ndox lewet na ca biir waaye nag lewet na ca biir waaye nag wex na ca biir ndax dex googu mën nga jàllab mu ne képp ku dugg ci ndox nag ku sàggan maanaam boo sóoboo ba pare sàggan la ngay mujj mooy da ngay sànku faawu talab moo boo duggee te duggoo diggin woo da ngay mujj rek jërëcee loo xam ne du neex te boobaa doo duy yow mi nga xam ne yaa ñëwoon sóobu ci dex gi doo duy doo mën a am ci xéewal sëriñ bi te doo set lan foog ñu indi woon muy setu bàkkaar wala ak mucc ngaay yépp mën nga ko bañ am te doo setal te nit ñi te boo amee loolu yow boo setul it doo mën a setal kenn te doo xam boroomam maanaam boo ñëwee melo yu neex sëriñ bi mën ngaa dem ba setal ñeneen boo ñëwee tamit melo woo xam neexul sëriñ bi melo woo xam ni du li sëriñ bëgg la nga xam jëm mooy da ngay sànku te doo set doo setal kenn loolu la ci jublu ci wax jooju kon ñëmale foofu kàddu bu suba jàmm seen mbokku taalibe Mor Sall moo nekk ci kàddu gi wasalaamaaleykum